bisimilah auzu billahi mina shaytaani rajim gannaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant samay ñaari waajur di sant kilifa diine yu fi nekk yëpp waaw di sant tamit aussi waa ñaari tali bu baax a baax a baax a baax képp koo xamante ne dëgg nga sa nelaw ngir Boy Dakar rek maa lay sant di la gërëm ku lim da dul motal rek mais day juum mais da dul motal waaw mais dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp gars yi yëpp ñu ngi leen di bégee xam nga comme ni ma ko weewoon rek waaw aw ma seen fay yàlla na yàlla fay. tey ñu gis ni c'est la première fois nga am combat cause bi duñ la ko laaj adversaire benn toll wala dafa tombé. waaw adversaire bi laaj na ko te tamit dallu bi ak entraînement yoo xamante ne dafa gën a intense tamit laaj na ko loolu moo taxoon ñu dem fa te bu ñu fa demee suñu xel dal na bu baax a baax te sentir nañ suñu bopp bu ñu demee waaw dañ koy sante yàlla bu baax a baax a baax a baax te adversaire bi tamit dina xam ne tamit liggéey nañ incha allah rabi le 27. ndax liggéey bi diir bu gàtt bi ndax mën nga koy liggéey la nga xamul ndax liggéey nga foofu la nga xamante ne tey jii nii mën na affronter Valdo. waaw sama xel dal na ci waaw di remercier tamit sama coach yoo xam ne ñoo ma fa yoroon ku si mel ni Walit Seexu waaw ak Manu maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax di sant tamit seen manager Hamza bu baax a baax a baax maa ngi koy sant bu baax waaw. axlu làmb ñëpp ne combat bi ñàkk combat moo tax nga jël ko mais Valdo du sa yoon. dëgg la ñàkk combat moo tax ma jël ko te dama koy écraser dem sama yoon dafa te dina xam ne le baron ñëw na incha allahu rabbi. le baron dama koy dégg di ko gis ci affiche yi la moo ko waral. lu ko waral mooy dafa bëri ñoo xamante ne dañuy nekk biir Ndakaaru ku nekk génne sa slogan ma génne slogan le baron loolu moo tax. baron dañ doon gis ngay def ay affaire ay kido soo daanee ba pare dóor. mais bi facette bu bees la ala cadar bi moo fi nekk ba tey mais le baron bi daf ko ñëw gën a waaw gën ko mottali quoi waaw. c'est la première fois nga jël adversaire ñëpp ne adversaire moo la bu doole moo la mën ak lu làmb ne moo la dàq bëre dafa tardé moo tax. waaw dëgg la lu ñuy wax li moom seen xalaat la rek mais man moom bëre koo xamante ne dafa ngande am doole mën bëre loolu dama siy sawar. te bëre ku ponkal si laa gën a mën a bëre si laa gën a mën a wane sama bopp waaw di ñaan yàlla sudal ma yàlla may ma ndam ma ñëw bëggal waa ñaari tali waa Grand Dakar NGB bi yëpp Gueule Tapée Fass bàyyiwuma leen benn yoon waaw. journée bi nekk journée ba nga xamante ne journée bu doy waar la parce que Assane Ndiaye borom Bawol production war cee féete 20 ans de carrière am. nga war cee bëri lan lañ mën a xaar ci Boy Dakar. lu ñu mën a xaar si Boy Dakar mooy lu garaaw comme ni ma ko waxee woon léegi rek dinañ xam ne le baron ñëw na waaw daan dem si grand combat bi instant yi dafa jot mooy bëri ay grand combat dafa jot il est temps dama def 13 combat bii sama mooy sama 14e combat te incha allahu rabi dina doon 14e victoire soobee yàlla yonent bi instant yi dama war a bëri grand combat comme sama morom nu ñu koy bëree waaw il est temps dafa yàgg te man du ma caaxaanee lamb du ma foyee lamb te saa yu ma duggee sama combat day saf day neex. waaw. il est temps nga bëree grand combat ci Valdo nga bëgg a jaar pour dem bëri gi grand combat. maag Valdo rek grand combat la waaw maag moom rek grand combat la mais Valdo bu soobee yàlla dina xam ne xale bi ñëw na le baron dama koy jàpp daan ko waaw. billaay wallaay dijji dëkkëru ko gën comme sama rax bi lu mu koy waxee rek zumbu di ko encouragé bu baax a baax ak Yamaha di leen encouragé ñu xam ne làmb nii la waaw soo utee moom ñaar mooy am mbaa ñàkk. di leen encouragé bu baax a baax a baax waaw di gërëm tamit Maykoor ak famille am yëpp waa ko ñu guy ga Maykoor waaw Maykoor tamit daf may jàppale bu baax a baax Pape Abdou Boy tamit dañ koy remercier bu may dem moo ma jox otom bu may ñëw moo ma jox otom di jëkkëri xaalis bu bëri di ma jox ne ma préparé jënd ay protéine kooku aw ma fayam di gërëm bu baax a baax koo xamante ne moo tax ma déplacé wu dem ba Maroc muy jili Karaña maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm nga xamante ne lépp moom la daal dem bi ak ñëw bi yëpp moom la di ko sant bu baax a baax. di gërëm Aline si aussi di ko gërëm bu baax a baax waaw di gërëm ñëpp bàyyiwuma kenn di gërëm tamit yaayam aussi Awa Diallo ak papam Boy Naar suñu père Boy Naar ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. mais Boy Dakar est-ce que xam nga adversaire bi calculé wu ma ko sax fu mu jaar naa fa jaar na drapeau chef de l'état jaar naa drapeau chef de l'état dugg na arène daan na ay champion ma daan ay champion man calculé wu ma ko. waaw moins de 100 kilos nga moom mu nekk plus de 100. man bu may daan ay 120 kilos xaw ma ko sax. barki alxuraan dama compétir dama dem si làmb yi dem fépp gàddu sama sac ànd ak Mohamed Faye Alassane Gueye ay ñoom Babacar waa Saalum yëpp leen sant di leen gërëm aw ma seen fay ñoom Alkayda
sama jumoo njaga gaa yëpp fu ma dem dañ may dooleel barki alxuraani karim waaw combat bu doon am dama doon jooy wala combat bi dama see sawar dama si kontaan bii amul jooy dañ koy dem jëli force indi ko billaay wallaay taalaay samay supporter mooy lan nañ gaa yëpp nañ pare ñu ñëw ñu dem esaat ma daan ko ñu ñibbisi solu ba naaj xeeñ parfum bu neex ñu def convoi bi dem jëli ko ñoo ko fa am billaay wallaay bii ndaama bi la ndaama bi waaw borom yaramu neen bu xees bi waaw nay leer waaw ma suusa bone laa mu taago billaay wallaay est-ce que xam nañ loolu ma suusa bone laa mu taago billaay noonu la demee jaajëf kontaan ci yéen waaw ñu ngi lay delloo ziar bisimilah auzu billahi mina